lool heure bu ne dagg di jaay. benn baykat di ñàkk sax mi ngi ci tànt bi nee na ma sëñ Adi man de sama toolu kaani ba sax matul sax hectare waaye maa ngi lay seedeel ne semaine bu ne ma jaay 300 000 loolu mën nga koo xam Dakar ñëpp di bay. ba may jeexalee coono yi nañu dimbale baykat yi ci courant bi ci àll bi nañ dimbale baykat yi ci ndox mi courant baa ngi bëgg a rey baykat yi ci àll bi xëy indi la facture boo xam ne mënoo koo fay boo waxee ñu ne ak kër gee am fii de man mi dal na ma tabax kër kenn dëkkagul fa ma dem ne waa ji mu ne ma ma ñu jox ma ta facture 500 000 te kenn dëkkagul kat mu ne ma robinet yooyu ngay gis ñuy ubbi mu am aération day waral contour bi daw moo indi lii ma ne ko damaa bëggoon lii mënuma koo fay mu ne ma mu xool ci machine bi ne ma yow de facture bii di ñëw sax moo gën a seer ndax 700 000 la te far force nga fay ko maa ngi moom ca loola parce que ëpp nag maanaam 4 millions mu mujjee ma ne ma kër gi am fiit ma ne ko facture 4 millions bu fekkoon ne kër gi am na fiit kay kër gi suux la moo tax gis nga nit ñaa ngi dee ci mbay nit ñaa ngi dee ci àll bi ci courant bi na ci état bi bàyyi xel bu baax a baax dimbale leen xaw ci ndox mi tamit solution am na ci def leen Moussa bi mu fi nekkee Firawna kàccor mu ne kenn du fi tabax jàkka Moussa ne tabax leen seen néegi jubale ko xibla bi mu soppeeku jàkka ij'alu buyutakum xiblatan dëkk yépp nañ wuti seen forage si bopp dekkil teeni maam yi rek def ci machine ñëpp am ndox am jàmm loolu moom solution am na ca jërul coono ba fi suñ maam yi nekk ñoo gas teen yi nañ dekkilaat teen yi rek monte ci ay machine di sangu di naan di togg am jàmm booy jaay te gisoo ku jënd bu yàggee da nga soppi li may jeexalee nag